waxtu ci rajo Futur Média dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ndati Diop. ñaari détenu ya nga xam ne ñoom ñoo faatu ca Rëbës ni kii tey jii jébal nañu këyit gay tax lii di njaboot ga mën a joti ca yooyu néew ñoom ñu fas yéene denc tey jii njaboot ga nag rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootuk Cheikh Ndiaye ne nañ mbir moomu daanu ko topp ba mu leer ci jamono jooju jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu ko yoon tey jii ma nga woon ca morgue bu l'hôpital Le Dantec foofu ñu doon jëlee koor ya ba mu ca jugee ci jamono ji ñu toll tembe sax ma nga ca kaso bu Rëbës moom maître Malick Fall lu jëm ci wàllug jafe-jafe yi ak taw bi leneen loo xam ni lu dal askanuk Matam moom mooy ñàkk courant la ko waral moom moo di jamono ji askan wa dañoo nekk ci lëndëm ndax sa barrage bu Manantali courant ba moom moo fa dog ba askan wi nekk ci ay jafe-jafe commerçant yu Sandaga gannaaw bu ñu leen fa naree jëlee fañ leen di yóbbu di champ de course suñu ndaw yabal nañ ko fa tey ji mu xool liggéey ba fa mu toll wàllu dossier bi ñu jagleel bés bi diggante ñi di waa office national bu assainissement ak waa SDE la waral coow la di fukk ak benn ci ay milliards yuy koppar loolu sax boo moytuwul ñu dina àgg ci tribunal bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu commerce leer ak yeeg Georges Déthié Diop lay doon xibaar yi biti réew Abdou Diouf Junior ñoo ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Alaaji Ndate. ana la ca gën a fës. bokk na ci République démocratique du Congo Ebola bu fay jaba jonge jamono ji romb na lu toll 2 junni doomi aadama yoo xam ne faatu nañu ca am na benn gune gu jigéen goo xam ne juróom-ñeenti at la amoon doomu Uganda la mujj na caa faatu. ci wàllu Côte d'Ivoire la ñuy dem waxtaanee lu jëm ci wàllu kii nga xam ne dafa faatu woon Didier Arafat moom nag dañu koy delloo njukkal bu mag a mag foofee ca Côte d'Ivoire ab rappeur la woon moom Didier Arafat di ngeen di dégg ci xibaar yi benn taskatu xibaar bu yëngu ci wàllu culture doomu Côte d'Ivoire la. jërëjëf Abdou yaatal gi ci kanam lay doon wala balaa boobu Youssouf Bodian ñu ngi lay nuyu. li la fay Alaaji Ndate. tàggat yaram ana la ca gën a fës. basketball ci góor ñi gaynde yi pare nañu ngir door coupe du monde bi suba ca Chine waaye ñoom seen match bu njëkk dimanche lay doon équipe bi fu mu toll nii ànd nañ ak cawarte ak bëgg rek bégal askanu Sénégal loolu la Moustapha Gaye wax mooy seen sélectionneur di ngeen ko dégg ci xibaar yi transfert Neymar ca Barça ba tey yëf yi dafa taxaw ndax. club catalan bi nee na Paris condition yi mu teg du ko mën maanaam 215 millions dañuy wax ni kon nañ ko joxe ak ñetti joueurs yoo xamante ni dañuy bàyyee ko fële ca Barça ñëw ca PSG négociation yi di wéy ñu bëri jot ni lépp kon dina dem ba bés bu mujj bi maanaam lundi ci nga xamante ni kon ci le mercato bi di jeex ca France. jërëjëf Youssouf Bodian yaatal gi ci kanam lay doon bu jugee ca yooyu dinañ waxtaanee ko wàllug li nga xam ni moom moo di. li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye gis-gis ñuy fas yéene waxtaane jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñoo am ci kaso gi ñu nar ci séq waxtaan ak Sadikh Niass bu RADDHO ak maître Pape Sène bu comité sénégalais des droits de l'homme mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nis tut ñu indi ci ay faram-fàcce. Ndati Diop. Alioune Ba moom moo nekk ci machine bi gannaaw bañ la nuyuwaatee di rafetlu seen àndandoog rajo Futur Média Cheikh Ndiaye ak Babacar Mané gannaaw ba ñu faatoo fa nga xam ne rek moom moo di ci kaso bu Rëbës autopsie bi leeral ni ñoom courant moo leen faat seen i néew daal dinañ koy jébbal seen i waajur ni ki tey jii ci suba ci kaso bu Rëbës ñoom nag bañ fa jugee ca la ñu dem ca morgue bu hôpital Le Dantec ngir jël lii di néew yi ngir fas yéene yóbbu denc leen. waaye njabootuk Cheikh Ndiaye moom nee na ñu mbir mi duñ ko bàyyee noonu faaw ñu topp ko ba leeraange am ci Cheikh Ndiaye moomu ñi di Mor Ndiaye moom moo yore kàddu seenu ko njaboot dañ koy dégloo ko Papa Balla Gueye. dañu convoqué woon ci suba ne ñëw jël si corps bi léegi ñun ñëw nañ bon 8h30 lañu fi la ñu fekk jox nañ ñu ko nag léegi ñun dañuy dem xaar ñu jox ñu ko bu ñu demee nag ba nga xam ne maanaam denc nañ suñu néew boobu dem kër ga toog ñu waxtaan nag parce que ñun tamit dañu am kilifa goo xamee ne man maay porte parole bi mais ñun am nañ kilifa aussi goo xamee ne bala ñoo def yenn yi il faut ñu waxtaan ci ak moom aussi dossier bi tamit du dañuy jóg rek porte plainte ko ci loo xam ne xamuñ fu ñuy teg suñu tànk ak yooyu il faut ñu xool fan la ñuy teg suñu tànk ba pare. mais daal ci la ngeen nekkoon. non loolu duñ ci mës a jóg sëñ bi kooku moom man maa la ko wax Ndiaye incha allah mbir yi leer daal. waaw bu ko yoon leeralee mu leer parce que ñun mënuñu koo leeral yàlla moom moo xam lépp te yàlla moom du wàcc di wax ak kenn mais ñu yoon comme ñoom lañ fi teg ñu nekk fii nekkal fi doomi aadama yi bu problème amee ci ñoom rek la ñuy dellu suñ delloo ci ñoom suñ ko leeralee alsalaamullahi buñ ko leeralul nag ñoo xam ne leeraluñ ko mais ñun am nañ décision pour ñu leeral ko.
mu nekkoon Mor Ndiaye yore kàddu ko njabootuk Cheikh Ndiaye moomu sax dinañ ko denc ci kanam ca Yoff dëj bi dinañu ko amale ca Tivaouane Peulh ci xibaar sax jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ko yoon moom fas yéene fa dem altine moom moomu di maître Malick Sall di ministre de la justice tey jii ci suba ma nga woon foofa nga xam ni fa lañ doon jëlee lii di néew yi ci jamono ji sax moom ministre bi ñu ñuy xamal ni mi ngi fi nga xam ni moom moo di ca kaso bu Rëbës naam sax su fekkee ni tey ci ngoon la ñu waxoon ni la ñu koy lay dem foofa ca kaso bu Rëbës jamono ji moo nga fa rotal na fa ay kàddu sànq dañu koy déglu moom maître Malick Fall su fekkee yemb na ci micro Pape Balla Gueye maître Malick Fall ministre de la justice kon Pape Balla la ñuy jël Pape Balla yaa ngi ci kaso bu Rëbës ñoo ngi lay nuyu. maa ngi lay fay El Hadj Ndate Diop. gannaaw ca morgue ba ci jamono ji yéen a ngi foofu ci kaso bu Rëbës ak jëruñ ji dénk lépp lu jëm ci wàllu yoon. waaw comme niñ ko waxee El Hadj Ndate Diop kii di maître Malick Sall jamono ji sax lay daal di pare ci waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy taskati xibaar yi fi jotoon ak fii ci li nga xamante ne nag moom nee na jot na visiter yenn ci chambre yi li ñu wax ne moom comme ay jafe-jafe bokk na ci ñàkkum jumtukaay matelas yeeg yu ni mel waaye nag ñi nga xam ne ñoom la ñu teg loxo gannaaw gi nga xamante ne ñoom ñi indi nañ leen fii ci Rëbës ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu daal leen di traité ci anam gu mucc ayib goo xamante ni lu ni mel nag dootul amaat moo xam ci chambre yeneen yi nga xamante ne moo fi nekk ndax jëwriñ ji mu ngi xam ne am na ci ñoo xam ne nag tiit nañu tuuti gannaaw ba nga xamante ne jéey ji am na ndax ragal nañu lu mel noonu am ci bërëb yi nga xamante ne foofu la ñu leen daal di denc ci mbirum décongestionnement yu prison yi nga xamante ne moom moo am bu ci mel ne Rëbës jëwriñ ji nag mu ngi xam ne fii lekk ñaari weer dinañu ubbi ba nekk foofee ca Sébikotane waaye nag mbirum bracelet électronique yi bokk na ci loo xam ne ay xalaat la lu ñu fas yéene taxaw temm ngir loolee lépp ñu daal di wàññi anam gi nga xamante ne noonu la ñuy daal di defee nit ñi ci bërëb yi nga xamante ne fa la ñuy leen di tegee loxo fi nga xamante ne mooy Rëbës ak yeneen yi nga xam ne mooy ci biir réew mi ñu fàttali nag ne jëwriñ ji tey jii mu ngi woon foofee ca hôpital Le Dantec ngir daal di teew ci levée du corps bi nga xamante ne moom lañ doon def ci ñaari détenu yi nga xamante ne ñoom ñoo faatu ci altine gi ñu génn muy Cheikh Ndiaye ak Babacar Mané mu doon loo xamante ne nag ci teewaayu njaboot gi la ak ñi nga xamante ne ñooy waajuru ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu ci chambre 11 bi nga xamante ne fa la ñu wax ne nag ab ventilo moom moo daal di am ay étincelle daal di am électrocution ba daal di leen faat ñoom ñooñu li jawriñ ji nag mu ngi xam ne fii léegi altine sax dina dem seeti njabootu ñi nga xamante ne ñoom ñoo loru fii ci prison bu Rëbës bi ngir daal di indi njaalit ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi Macky Sall El Hadj Ndate ñu daal di jeexal rek di xam ne kii di Babacar Mané nag ñu ngi ko fas yéene denc foofee ca cimetière bu Thiaroye Cheikh Ndiaye nag moom ca Yoff lañ ko fas yéene daal di denc dëj ba nag ñu nar ko amal foofee ca Tivaouane Peulh kon lii la ñu doon li nga xamante ne mën nañ ko tënk gum ci li nga xamante ne moom la ñu jëlee fii ci Rëbës ak hôpital Le Dantec Papa Balla Gueye moo leen fa teewaloon pour rajo Futur Média. jërëjëf Papa Balla kàddu yi jëwriñ yoo ko lépp la mu fa wax dinañ ko dégg ci suñu yeneen ak xibaar ñu des ci wàllu ko yoon ak teg loxo gi ñu tegaat loxo ni ki tey jii Guy Marius Sagna ak ñeneen ñu mu àndaloon waaye tamit ay liggéeyu ko PCC ay liggéeykat yu nekk ca PCC yi ñoom dañoo am bëggoon a amal ab toogaanu bu ñaxtu rek ca buntu makkaan ga waaye ñu mujj leen ko tere ndax amuñu ab autorisation ñoom la ñuy ñaawlu moom moo di ay weer loo xam ni daal dañ leen ko yoreel salaire te kenn fayu leen ko ni ki tey lañ ko doon amal loolu lépp ba mu doon am mi ngi amoon ci teewaayu Kumba Sandiane Faye. ñu doon ay liggéeykat yu fare ci PCC yi yu bëggoon a ñaxtu ci makkaanu Sonatel bi fare ci VDN. wante mujj ñoo sax egsi mu mel ni ñett pick-up yu fees dell ak policier ñoom la doon xaar ay lacrymogène ñu leen tasaare. oto yi ci peggub makkaanub Sonatel gi ñu mujjee leen baare.
leen ci manifestant yi bëggoon a forcer ñëw ba ci buntu Sonatel boobee ñu teg leen loxo ñu toll ci juróom mu bokk ci ñoom Guy Marius Sagna ne sax ci liberté provisoire. Guy Marius Sagna dafa ñëwoon dimbale ñu ak Daouda Togola bokk si ñu ak Malick Bia ak suñu ñaari jigéen donc dañuy laaj ñu libérer leen parce que defuñu dara sàcc ñu fenn ñu rey ñu nit dañ doon laaj juste seen ak seen yelleef te ay père de famille ay mère de famille lañu. Mouhamadou Korka Diallo kenn la ci travailleur yu PCC yi di ñaawlu mbir mi ni mu tëddee. fukki weer ak ñeent pour ñenn ñi fayuñu leen seen salaire ñu dem si yoon may ñu ndam ne ñu yéen a am dëgg dañ leen war a fay seen salaire yoon nag jox ñu li ñu tuddee assignation maanaam fépp fu ñu fekk seen xaalis nañ ko téye parce que suñu salaire la Ecobank la woon ak Sonatel Ecobank moom nangu na moom day xaar décision bi pour mu appliquer ko mais Sonatel dafa bañ Sonatel ne non du ñu jox xaalis bu mu war a jox PCC te suñuy salaire la nañ demande autorisation te dispositif bu ñu am bi fii yëpp mënoon nañ encadrer kii bi mais puisque Sénégal nag jaay doole moo fi am. donte mbooloo mi tas nañ leen tey wante liggéeykat yu PCC yi tey la ñu gën a dogu ngir Sonatel fay leen seen juróom-ñett weeru payoor. Kumba Sandiane Faye ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futur Média fukki simili moom moo bootu ci ñeet benn waxtu ci bëccëg. ak RFM kumpa jeex na. dañuy dem ba ca Matam foofa moom ñàkkum courant moom moo fa am ci jamono ji loolu nag la ko waral di ay jafe-jafe technique yoo xam ne ni dafa am ca barrage bu Manantali loolu nag gannaaw rek jafe-jafe yi nga xam ne askan wa amoon nañ ko gannaaw yoon wu fa dogoon leeral yeeg Ali Bandel Niang. gannaaw perturbation ci dem ak dikk bi ñu ko nemmeekoo gannaaw bi nawet gi door rek léegi tey jii courant moo ñàkk ci diwaanu Matam tey jii ci suba teel la courant bi daal di réer la ko waral nag ba léegi askan wi ñu ngay laajte li mu mënta demee dëkk yu mel ni Sémé ba Kanel jaaree ko Matam Ourossogui ci loñ ba jàpp Ranérou maanaam mboolem dëkk yi nekk ci région de Matam waxtu wile courant amu fi mu commencé indi ay conséquences ndaxte wàllum ndox mi forage yooyu nga xam ne ci courant la ñuy dox fonctionné tuñu di li nga xam ne nag askan wi commencé nañ ko tàmm ndaxte file saa yu asamaan si xiinee ba papp ndox laal suuf day faral di am ay coupure xanaa nag bii dafa gën a yàgg ndaxte itam dafa généralisé wu bi ñu jéemee gëstu ba wax xam lana waral li ni mel ñi nga xam ni ñoom la ñu jokkool ci Sénélec xamal nañ ni ay installation barrage u Manantali la taw yi mujjee wadd indi ay endommagement waaye ñoom it lank nañu ne mënuñu àddu jëmale ci mbir mi ndaxte nag xamal nañu ne courant bi nga xam ne moom la ñuy jox waa Matam du waa Sénélec ñoo koy gérer directement de beneen société bu tudd Semaf moom moo ko gérer société boobu nag jéem nañoo jéem ngir am seen contact waaye mënagul antu ba waxtu wilee mu mel ni kon rek muñ la waa askan wi war a dëkkee ndaxte nag kenn xamagul ban waxtu la courant bi war a mën a ñëwaat wala sax ban waxtu la panne boobu ñu war ko mën a réparer mu ne kon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM dellusiwaat fii ci Ndakaaru wax lu soxal toxal gan waroon a toxal yéen ci ay commerçant ca marché bu Sandaga gannaaw liggéey yi nga xam ne moom lañ fa nar a sumb tey ji lañ leen fa waroon a jëlee waaye bu ñu sukkandikoo ci préfet dàqandi nañ ko ba ay fan la ko waral moom moo di bërëb yañ leen di daloo moom moo yembagul ca bërëb yooyu champ de course ca la bokk suñu pour reporter yegg na fa waaye foofa ñoo ngay daajaka defar ngir dalal ñu ni mel Salimata Aw fii ci champ de course liggéeykat ya ña ngay def seen kenn kattan ngir yëf yi mën a yemb ñooñee nag ña nga sëgg ci defaru cantine yi nga xamante ni moo war a dalal marchand ambulant yu jóge Sandaga. bu ñu sukkandikoo ci Moussa Fall moom mooy seefu projet bi di ñu xamal ni delek benn ayu bés ba ñu joxe dina jafe loolu mu yemb. man de mënu ma ci engagé wu man en tant que administrateur teg ma xam liggéey bi lu mu laaj man mënu ma ci engagé wu mënu ma la wax bi ci une semaine mais on fera le maximum nag ku jóge Sandaga da nga fi mën a dugg mais nag ñëpp mënuñu fi duggandoo parce que c'est dafa bëri dafa laaj liggéey et puis ñi fi war a dugg ci dañuy bëri. mu yokk ci ni liggéey bu ni mel dafa laaj tàng bu bëre wante itam da nga war a sàmmonte ak dogal yu nekk ci wàllum tabax te site biile dafay xaar commerçant yu bëre. actuellement travaux yi ñoo ngi ci à 20% maanaam bu dee 100 ñaar fukk yi daanaka engagé nañ ko man en tant que administrateur mënuma wax ni tey lay wala suba la parce que dafa bëri ay préalable premier préalable bi mooy c'est les normes techniques et que normes techniques yi dafa am lu mu laaj il faut ñu jox ko mënuñu jëlee ay nit ay situation bu ñu nekkoon bu ñu leen dee indiwaat c'est dans un confort appréciable confort boobu dafa am lu mu laaj gis nga taw yi déjà chaque fois que day taw les gens sont obligés de s'arrêter parce que chantier bi dafa c'est très vaste. commerçant marché Sandaga yi dañ leen waxoon ni tey ji nañ fay jóge ngir dem fële ca champ de course wante mu yëf yi mujj nañ kaa taxawal ba beneenu ayubis autorité yi ñoo def lu ni mel dogal bi démb la wadd.
ubbi gi ñu ubbi dugal soble jee jóge ci biti réew ci biir réew mi agence régulation des marchés moom nee na décision booba du ta dentu gannaaw nee nañ la ko waral rek ñi nga xam ne ñoom ñooy bayum soble fii ci réew mi mënuñoo mën a matale bëgg-bëgg yi ci wàllug soble googu dañ ciy déglu leeraluk directeur exploitation bu ARM Babacar Sambène moom moo nekkoon ganu RFM matin. Sénégal dafa jëloon option ne chaque tant que production locale am na bu capable tenir marché bi importation kenn du ko dugal ñu waxaat ne gel importation maanaam local bi depuis le 25 janvier moo nekk ci marché bi tey boo xoolee le cycle culturel nous sommes en fin de campagne de la production locale boo laajee le ministère de l'agriculture nañ la ko wax et cetera maintenant ci béykat dinañ am ay benn yoo xamante ne ñoom yor nañ tuuti stock mais loolu mënul téye Sénégal raison pour laquelle loolu c'est chaque année en fin août début septembre chaque fois le marché est ouvert à l'importation et ci période boobu lañ toll am nañ tuuti stock wax nañ continuer ak bala avant que bale di ñëw ba installé wu le temps que boobu période boobu ñu écoulé li ñu fa dem. L'autre chose bi nga xam ne noté nañ ko mooy que le niveau du prix parce que prix bi ñu waxoon ne moom lañ conseillé c'était bu leen dépasser 300 ñu ngi ci 375 400 en plus de cela stock amatul donc loolu techniquement kenn mënatul wax ne yor nga stock boo waxee yor nga stock amul prix bi di gën di yéeg ñun ñaari critères indicateurs yooyu rek dafa ñuy won ne prix production bi amatul te ñun tamit dañu am responsabilité approvisionner marché bi au niveau Sénégal en tant que ministère du commerce. kon ci lu leer moom mooy ñoom li ñu yor mënut a satisfaire ñi nga xamante ne moom mooy waa réew mi yëpp. lu leer lu ma la wax mooy li béykat yi dese maanaam ci zone Pout am na ci ay benn waaye mënatul yor Sénégal ci li des ci année bi comme ni ñu ko waxee. kon dellu gannaaw daal mënatut am. dellu gannaaw moom amatul. mu nekkoon leeraluk ki nga xam ni moom mooy directeur exploitation bu ARM dañuy dem ba ca Bambey foofu moom taw ya fa wadd biik nekk na loo xam ne nii jural na askan wi yenn ci jafe-jafe rawatina ña nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca quartier DVF ñoom ñooñu nga xam ni sax la ñuy duppee système d'assainissement mosuñu koo am Babacar Diouf ciy leeral. taataayu ndox yoo xam ne ni dangay xool ba sa bët yam askan wi wéeri pour am fu mu jaar pour dem fa nga xam ne fa lay liggéeyee situation bi nag ñi ko gën a yëg mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci quartier DVF Birane Ndiaye mooy wax ci seen tur. ñoom ñoo ko mun defar mais c'est pas les propriétaires de maison munul nekk dañ lay may kër may la assainiruñ ko defuñu ci dara loolu nag ça va se retourner contre ñu dëgg sonn nañ ci biir ndox mi. ñoom ñi nga xam ne système d'évacuation des eaux pluviales bi jaar na fa muccuñu ci ndox mu bari mi. jéemul benn solution parce que ça fait presque plus de 10 ans yoo xam ne chaque année ñu lay une chose qui se répète à chaque fois tane nañu am na ñu gën a metti parce que suñu ginnaaw tey boo demoon seen biir néegi sax dafa am ndox. préfet bu Bambey xam ne mbir mi jafe na ba tax jël na ci ay mesures Mor Talatine. démb ak tey am na ay taw yu ñu jot tax na fi nga xamante ni jotoon na am tuuti ndox mu yokk léegi ñu ne nag waruñu xaaraat war nañoo mettre en action dispositif de pompage bi ba tax na tey jii nii ci terrain bi dinañ déployer dispositif boobu pour ñu commencer pomper. lu ci mënti xew ay yeneen taw buñ ko fi jëlaatee Bambey dina nekk ci inondation boo xam ne ni kenn du xam fu mu koy waxee Bambey RFM Babacar Diouf. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. waxtaan yi diggante nguur gi ak syndicat boot jàngalekat yi ak lañ ñi dinañu tabb ab kilifa goo xam ne ni amul genn ko parparloo ngir déggoo yi ñu mën ko biral loola xaw na tey xeluk ñenn ci ñi nga xam ni ñoom ñoo yënguti ci wàllug njàng meek njàngale mi bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu CUSEMS faaw kooku daal am pas-pas bi ngir def lu ni mel ci jamono jooju nag ka nga xam ni moom moo nekk ca CUSEMS authentique gis ni daal gouvernement bi dafa bëgg a def lu ñuy duppee dilatoire Pape Bes Diba. Abdoulaye Ndoye moo jiite CUSEMS di syndicat jàngalekat moom muy naqarlu di ñaawlu accord yi nga xam ne nguur gi da koy xaatimu ak ñoom te du ko respecté tax na nag moom Abdoulaye Ndoye mu ne tànn ab personnalité ngir mu topp xool la ñu xaatimoo ak nguur gi mën na am njariñ su fekkee ne premier ministre mi waroon na def liggéey boobu nekkatu fi. amuñu fixation ci ku ñuy fal parce que ñun amuñu prérogative boobu président mooy fal bu ñu déggee ci rajo yi parce que ñu ne tànn nañu diw ñun amuñu ci problème ñun amuñu problème politique ñu bokkuñu ci parti jàppalewuñu kii jàppalewuñu mouvement ñun nous sommes des syndicalistes kon mbirum école bu ñu koy jox dénk di ko topp dañ koy jox koo xam ne am na ci xam-xam topp na mbir mi te expert la en la matière mais ñun lu ñu amal solo du ko ñu tànn lu ñu amal solo mooy accord yu ñu signé ñu respecté ko. Dame Mbodj moo jiite CUSEMS authentique moom am na xel mu tey ci choix bi nga xam ne nguur gi def na ko ci personnalité boobu moom syndicaliste bi mu si sax yaakaar ne nguur gi mën na nekk di wër-wërlantoo ak ñoom ci accord ya mu xaatimoo wen
may soupçonné mooy ñoom fi mu toll nii danoo xool biir ku ne yaakaar ni am na ay qualité wu mën a naxanteeg nit ñi mën a pousse li nga xam ne moom mooy responsabilité nguur gi am ci li nga xam ne moom la déggoo ak jàngalekat parce que actuellement ay waxtaan jeex na ñun suñu xel teey na kon nag kii nga xam ne moom lañ bëgg a jox loolu mais bu dee ay naxaate ak jéem a xool nu muy galgale jàngalekat yi ak galgal liggéeykat yi de manière générale pour que gouvernement bi li mu war a wàccool te wàccoowul ak moom mu dimbali ci gouvernement bi pour ñu jël seen temps bu dee loolu la bëgg ñun jàngalekat yi kenn mun ñoo nax. bokk na ci poñ yi nga xam ne nguur gi déggoonte woon na si ak ñoom bor bu mu ameel jàngalekat yi mu fay leen ko prêt DMC yi xoolaat itam seen système guñ leen di fayee jàngalekat yi di leeral ne amul benn yoon nag boo xam ne poñ yooyu dinañ ko nekkaat di ko waxtaanee. addu jëmle ci mbiccoog mbaaloo bi nga xam ni moom moo dox diggante SDE ak waa ONAS kër gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu assainissement la ko waral ay koppar yu toll ci ay milliards loolu nag mu di koppar yoo xam ne ni bu ñu sukkandikoo ci waa ONAS ñii di waa SDE dañ leen ko war a fay ndax dañ koy jëlee ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy way jëfandiku yi waaye versé wuñu leen ko coow la gi woon na ci ba ci tribunal bu commerce bu Ndakaaru moom sax joxe woon na ab susment jox dëgg ñii di waa ONAS leeral yeeg Georges de ci Diop. mbir maa ngi ci yoon ba léegi SDE fas yéene yóbbu ca cour d'appel dogal gi nga xamante ne tribunal bu commerce bu ndakaaru jël na ko ONAS bëgg waa SDE jox leen koppar gi nga xamante ne encaissé nañ ko niñ ko bindee ci contrat d'affermage bi ak itam ci protocole bi nga xamante ne xaatim nañ ko sénégalaise des eaux Lansana Gagny Sakho ne li leen féewale ëpp na fukki milliards. lu may laaj SDE tey mooy boru 11 milliards 128 millions 993 619 parce que SDE moo bind. moo ñu bind suñu commissaire au compte le 31 décembre ne le 31 décembre 2018 loolu laa ameel ONAS li xaw a tey sama xel ba ma dem ci fël di gën a sori mooy que 31 décembre 2017 SDE dafa bindoon ne man maa ko ameel lu mat 200 000 francs xam nga boo ne maa la ameel 200 000 francs 31 décembre 2017 2018 nga ñëw ne man SDE maa ameel ONAS 11 milliards sax xel mu tey laajte nañu éclaircissement tontu bu ñu am ci ñoom doyul suñu xel ñu ne nañ dem sa mbaxane nekkee benn loolu rek mooy wax ci yéen. ci côté SDE moom ñu ne loolee koppar gi nga xamante ne kenn encaissé gu ko la kon nag mënagul nekk xaalis gi nga xamante ne dañ kaa war a jox waa ONAS Abdoul Bal moo di directeur général bu SDE. ci 11 milliards yooyu yi ñuy wax benn client fayaguloon c'est-à-dire 11 milliards yi nga xam ne benn en partie administration lañ ko facturé administration bi d'accord la sax moom pour fay ONAS beneen partie bi ay clients yu ñuy facturé yi nga xam ne fayaguñu beneen partie bi facturation bi sax fayaguñu ko woon parce que ci 31 décembre lañu nekkoon donc yooyu yëpp soo ko boolee muy 11 milliards te fayaguñu ko woon SDE c'est-à-dire xaalis boobu duguloon ci keesu SDE donc kenn waru ko woon reverser ONAS et c'est pas la première fois chaque année dañ koy def donc pour waa ONAS yi dañ ko war a fay alors que suñu relation contractuelle ci suñu sukkandiku ci relation yooyu SDE yoralul ONAS dara. xeexoo bi ci yoon di wéy SDE di xaar ban dogal la cour d'appel fas yéene jël ci mbir ma te ne itam lépp lu ko yoon may dana ko def waaye waa ONAS wéy di leen xaar wéy itam di laaj li nga xamante ne nee nañ ñoo ko moom. RFM bitim réew. dalalaat Abdou Diouf Junior di ko dooree ak ca République démocratique du Congo foofa feebarub Ebola lu jege daal ñaari junniy doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. lim boobee li ci tegu moo di am na ñetti junni yoo xam ne jamono ji ñu ngeek doomu jàngoro joojule am na ci nag benn gune gu jigéen goo xam ne doomu Uganda la juróom-ñeenti at la amoon ñu gisoon ci moom boobule feebar di Ebola dafa mujj faatu leeral yi ak Juma Diouf. ginnaaw bi ñu ko saytulee jàngorob Ebola bi niki alxames ci Uganda moom gu nekk congolais bi toll ci juróom-ñeenti at ñàkk na bakkanam niki tey ci weeruk juin bi ñu génn ñetti nit yu bokk ci benn famille jóge woon ca RDC ñoom ñàkkoon nañu seen bakkan ginnaaw ba ñu leen saytulee feebaruk Ebola. ba mu dooree ak léegi nag lii di épidémie Ebola bi saytul nañ ko lu toll ci 3 junni doomu aadama 2 junni yi ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeenti fukk ak juróom-ñeent ñoom amee woon nañu feebar bi 2 junni ak juróom-benn jotoon cee ñàkk seen bakkan fièvre Ebola bi nag di wàlle téeméer boo jël juróom-ñeenti fukk yi ñoom ñàkkoon nañu seen bakkan bu ñu sukkandikoo ci OMS amul traitement wala vaccin boo xamante ne dañ koy jaay waaye ay piste ñu ngi koy saytu épidémie
pandémie Ebola bi ñu nekk nag mooy ñaareel bi nga xamante ne moo gën a métti ci feebaru Ebola ginnaaw bi amoon 2013 2014 nga xamante ne fukki junni nit ak benn jotoon nañ ci ñàkk seen bakkan ci Afrique de l'Ouest Guinée Libéria ak it Sierra Leone secrétaire général bu Nations Unies dina ñëw niki samedi ca RDC pour rek jàppale xeex bi ñuy xeex Ebola dina dem ci Goma nga xam ne feebaru Ebola bi dafa bare lool. dem ba ca Côte d'Ivoire DJ Arafat gannaaw ba mu faatoo lii de réew ma di ko delloo njukkal tey ji moom wàllu coupé décalé la doon def gannaaw bi nga xam ne rap la doon doore li nga xam ne moom moo di carrière am moom nag DJ Arafat ba mu faatoo ba léegi roppaguñu ko woon tey ji la obsèques yi di tàmbali DJ Arafat nekkoon kon koo xam ne ku siiw la ca Côte d'Ivoire ci wàllu musique boobee mu doon yëngu am na nag hommage boo xam ne ñu ngi ko koy waajal bu mag a mag ñu déglu ci Philippe Cla taskatu xibaar la di yëngu ci wàllu caada doomu Côte d'Ivoire la. DJ Arafat est avant tout un artiste de renommée internationale. DJ Arafat artiste bu ràññeeku woon la ci bitim réew moom sax defoon na ay collaboration ak yeneen artiste ci bitim réew artiste yooyu nag tey ñoom ñooy ñëw ngir sargal ko rendre ko hommage loolu dina nekk exemple ci suñu kilifa yi suñu autorité yi ngir ñu mën a gën a considérer artistes yi nekk fii ci réew mi tey suñu gisee surtout honneur rek. mu ngi noonu kon DJ Arafat moom la ñuy sargal foofee ca Côte d'Ivoire gannaaw bi mu faatoo ay fan a ngi nii ci wàllu Guinée Bissau la ñu koy wéyale ak président Valls mi nga xam ne candidat la jamono ji ngir am beneen mandat boo xam ne kon yoon may ko woon ndax dafa bëggoon a nekk ci fii nga xam ne moo di PAIGC ngir mën fa amaat beneen mandat waaye dañ ko aaye génne ko parti ba mu mujj kon nekk kii nga xam ni candidat la ca présidentielle ba waaye dafay demal boppam maanaam candidat indépendant ci wàllu Mali ak lii nga xam ne moom moo di jafe-jafe yi nga xam ne tukkee woon na foofee ca conflit ba am na ci nag benn résolution boo xam ne ñu ngi ko doon ruumandaat mujj nañu ko signé mu jëm nag ci ñi nga xam ne ñoom la seen loxo yi laale woon ci yëf yi nee nañu daal yokk nañu sanction yi teg ci benn at sanction yi nga xam ne tegoon nañ ko seen kaw am na itam ay gëstu yoo xam ne daañu ko def ngir xool fenn la yeneen tooñkat yi nekk ñu mën leen teg loxo Alaaji Ndate Diop. jërëjëf Abdou Diouf Junior. RFM Sport. Youssouf Bodian ñu ngi lay nuyuwaat. di la fay Ndate di nuyu ñëpp di ko dooree basket ci wàllu ko góor ñi mu mel ni suñu gaynde yi pare nañu. ñoom nag samedi la coupe du monde bi di door waaye ñoom seen match dimanche la seen digganteeg Lituanie gaynde nag fu mu toll nii pare nañu ngir mën a dugg ci compétition bi waaye tamit fexe ba bëggal askanu Sénégal sélectionneur bi di Moustapha Gueye moo yëkkati kàddu yooyu Sola Thiam moo jokkoo ak moom ca Chine. L'état d'esprit est au beau fixe. Nous croyons à nos valeurs, à nos forces. suñu taxawaay baax na suñu xel dal na jamono ji xam nañu li ñu mën dëgg-dëgg te daañu def lépp ngir mën koo matal ñi nga xam ne nag ñoom la ñu war a dajal ay équipe yu mag la yoo xam ne xam nañ leen ci àdduna bi waaye nag ay match basket la basket moom dañuy basket rek ba mu jeex ñu xool na yëf yi mujje daañu door compétition bi bëgg ko lool nag wane ne bëgg nañu ko def ci fulla ak fayda te itam lu ñu mën ñu def ko door nañu benn liggéey boo xam ne ñu ngi jéem a def lépp lu ñu mën ngir lépp loo xam ne jàppalante la ci biir équipe bi mu mën caa fës dëgg la nag amoon nañu programme boo xam ne programme bu taxaw la waaye lu ñu xawoon a dese rek mooy liggéey boo xam ne dafay tax ñu xam bu baax a baax fi ñuy teg suñu tànk loolee nag ci ndorteel li la woon waaye léegi équipe bi mujj na ba adapté wu bu baax a baax ci yooyu le système te itam amoon nañu taxawaay bu mucc ayib ci préparation bi lii nga xam ne daal moo gën a dal sama xel ci lépp lu ma jot a gis ba fii moo di ne joueurs yi bëgg nañu li ñuy def te daañu def lépp ngir bégal askanu Sénégal. Ils ont envie de donner satisfaction au groupe sénégalais. Abdou Diouf Junior kon moo tekki kaddu Moustapha Gaye di sélectionneur équipe nationale bu Sénégal basket wala dajak Lituanie match bi kon dimanche la 11h30 waaye match d'ouverture bi suba dina dox diggante Angola ak Serbie Nigéria mi nekk vice champion d'Afrique en titre moom dina dajak Russie bu 8h30 jotee suba ba tey deuxième match am Sénégal dina dajak Australie mercredi 7h30 lay doon ci suba si bu merci noonu la ñu tuddee équipe Australie ñoom ñooy 10e ci classement FIBA bu mujj bi Sola Thiam di ñu présenter équipe Australie.
Australie nag wane na boppam ci jongante wàccaay gi nga xamante ni ñoom lañ doon amal ngir mondial bi australiens yi nag dañoo daal di daan waa États-Unis mu nekk défaite gu njëkk bu américain yi depuis atum 2006 ci googu lay jongante sax gis nañ ci ab joueur goo xamante ni ràññeeku na ci côté Australie mu di Patty Mills mi nga xamante ni fanweeri poñ la ci daal di dugal loolu nag tax ñu njort ne dina bokk ci joueur yi nga xamante ni dinañ leen bàyyi xel bu baax ci coupe du monde bi ñi ngi koy woowee sax tireur d'élite naam taayam sax taxul mu nekk joueur boo xamante ni dina mën a déranger ci défense bi waaye nag ku mat a bàyyi xel la bu weesoo nag Patty Mills moomu am na ci yeneen juróomi joueuru Australie yoo xamante ni ci NBA lañu nekk bokk na ci Aaron Baynes mi nga xamante ni dafa ànd ak xada bokk na ci itam Jonah Bolden waaye itam André Bogut ak Joe Ingles ba tey ci juróomi joueur yooyu bokk na ci itam Mathieu Dellavedova mi nga xamante ni nag moom buggul di sànni lu bëri waaye joueur gu mat a bàyyi xel la ba tey ci fukk ak ñaari joueuru Australie yooyu am na ci juróom yoo xamante ni jot nañoo amal coupe du monde gi weesu bu fekkee nag yenn ci ay observateurs yu basket australien ñoom dañu am xel ñaar ci choix bi nga xamante ni moom la sélectionneur Australie bi def di Lemani moom sélectionneur bi am na confiance bu baax ci fukki joueur ak ñaar yi mu tànn Australie nag fi mu nekk nii ak mélange joueur yu expérimenté yi ak ndaw yi nga xamante moom la sélectionneur bi boole tax na ñu bëri jàpp ni bokk na ci équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a complète ci mondial gi ñu jëm Australie nag dina amal jonganteem gu njëkk digganteem ak Canada di équipe boo xamante ni daje nag moom ñaari yoon ci wàccaay gi te ku ci nekk am ci benn ndam. Soda Thiam ñu wax wàllu football Youssouf ak phase nationale yi xam nañu équipe yi dem ca huitième de finale yi. waaw phase nationale yooyu di wéy kon ca Louga premier tour bi ñu jeexal ko démb huitième de finale yi samedi lay door suba dëkkandoo bu Louga wala dajak Niafor bu Sédhiou Yamatogne bu Ziguinchor Marbat bu Louga lay dajal UAR bu Kaolack ak Diamoral bu Ziguinchor Artillerie bu Louga di dajeek mbooloo mi bu Tamba huitième de finale yooyu la nañ ko yeggali kon dimanche foofu ca région bu Louga. ñu wax ci football biti réew. wàllu transfert ak Neymar ak Paris Saint-Germain ak Barça. waaw ñoom nag fu mu toll nii dossier bi daanaka bloqué na ak catalan yi nga xamante ne dañoo wax waa Paris Saint-Germain ni li ñu bëgg kon ñoom mënuñu ko defagum maanaam Paris dafa laaj ñii di waa Barça ñu jox leen 215 millions d'euros ba pare teg ci joueur bi di Rakitic Ousmane Dembélé ak Jean-Claire Todibo défenseur bu nekk foofu ca Barça ñoom nag conseil d'administration bu Barça. wax ni kon proposition boobu moom mënagu ko faaw Paris wàññi loxoom suñu sukkandikoo suñu confrère yu Le Parisien kon yëf yi dina wéy ci wàllum négociation ñu njort ni dina dem ba sax njeextalu mercato bi ca France muy altine bu minuit jotee waaye laata loolu Neymar jàppale ni kon dooraat na semaine bi entraînement ak waa Paris Saint-Germain waaye bokkul groupe Paris bi nga xamante ni jamono yi mu ngi ca Metz war fa jouer 4e journée bu Ligue 1 tey ci ngoon bu 18h45 jotee wàllum transfert ba léegi ak doomu Sénégal bii di Formose Mendy moom signé na contrat ñetti at ca FC Porto di première division bu Portugal moom kon arrière droit équipe nationale U20 moom kon contrat boobule mu signé ko ginnaaw bu mu bàyyee ko ca Darou Salaam bu HLM Grand Yoff moom Formose Mendy mu ràññeeku lool ci CAN U20 bi passé ak équipe bu Sénégal donte sax ci coupe du monde bi jéewloon lu bëri ndax am na beneen latéral boo xamante ni mooy Junku moo nekkoon ci poste boobule. ca Europe la ñuy des ak Europa League bi xam nañ léegi composition groupe yi bokk na ci groupe C Rennes Mbaye Niang ak Edouard Mendy di gardien bu Sénégal ñoo fa nekk war ci bokk ak Lazio Celtic ak Cluj di club bu nekk ci Roumanie saison bi passé Rennes ci 8e de finale la taxawoon Arsenal moo ko éliminé woon Ndate Diop. gone gi Formose Mendy nga ni ca Darou Salaam la jógee di war a dem ca Porto ca kon Portugal am na benn doomu Sénégal bu fa nekk Amadou Loum Ndiaye kon nekkoon joueur US Ouakam. yal na leen yàlla defal salaam foofu. do di rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme sëñ bi Niass ñoo ngi lay nuyu. waaw ñu dooree waxtaan wi rek ak maître yow mi jiite comité sénégalais des droits de l'homme mbir mi xew ca Rebeuss gis nañ ay kuréel yu ci demee ni waa observatoire pour la défense des lieux de privation wax ci yéen en tant que kuréel guy sàmm ak yelleefuk doomu aadama naka ngeen gisee lu ni mel ndax yéen a ngi ciy defi jéego ngir leeraa ngi am ci mbir moomu.
waaw jërëjëf Aladji Ndiogou d'abord dama doon jël rek di wax ci turu comité sénégalais des droits de l'homme di jaalee njabootu ñaari gone yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci jéey ji am fële ci Rebeuss talaata bi ñu génn di leen ñaanal yàlla xarale bi àjjana ñuy wax rek ne effectivement tey fi ñu toll am nañu rapport autopsie bi génn na xam nañu tey mbir mi nga xam ne xëy na moo am lan moo ko waral parce que rapport bi nee na électrocution la ñun nag suñu taxawaay en tant que institution nationale boo xam ne ni dafay saytu lépp lu nekk ak yelleef doomu aadama ci biir réew mi mooy ñëw complété liggéey bi nga xam ne moom la kuréel yi nga xam ne ñoom lañ fi teg nekk comme ñu mel ni ministère de la justice nga xam ne tey moo ŋànk lépp lu dem ci mbiri kaso yi waaye it ñu gis nekk observateur national des lieux de privation de liberté ONLPL moom it nga xam ne tey mooy le mécanisme national gis nañ liggéey bi nga xam ne mu ngi ko ciy liggéey donc loolu su ci taxawaay tey mooy fexe ba li nga xam ne moom la rapport bi génnee ci ay conclusion fi ñu ci toll te ñu xam tey ne électrocution xëy na moom moo rey ñaari xale yooyu ñu dem nag ci deuxième phase bi mooy ñu xool circonstances yi parce que xam nañu ne courant la mais nan la ñu def ba courant boobu mun a indi jëye foofu defe naa ne loolu enquête bi nga xam ne directeur de l'administration pénitentiaire waxoon na ko ci njëlbeen mooy mun a permettre ñu mun a xam réellement lan moo waral électrocution boobu am ndax loolu dina tax bu ñu waree jël ay matuwaay tey ñu jël ko mais dina tax it ëllëg ñu mun a fàggandeku waaye it mun a corriger bu fekkee ne que am na tey loo xam ne nii war na mën a nuru luy mën a indi loolu ëllëg ñu mun a jël ay matuwaay pour fàggandeku ko defe naa ne tey ji phase boobu ci la ñu toll ñun comité sénégalais des droits de l'homme ci loolu la ñuy accompagner kuréel yi nga xam ne tey ñoo nekk ci terrain bi di def enquête boobu di veiller également di def suivi pour que fi nga xam ne li nga xam ne xëj na mooy circonstance yi ñu mun ko élucider mais également matuwaay yi ñu war a jël ñu jël ko. Maître Pape Sène jaajëf daañu ci ñëwaat ci biir yaatal yi Sadikh Niass dégg nga Maître Pape Sène li mu wax ci mbir mi ndax yéen tamit ànd ngeen ci ñu leeral wala yéen a ngi defi jéego ngir wàllu woowu ñu indi ci leeral gannaaw la nga xam ni moom moo xew ca kaso bu Rebeuss. jërëjëf Ndiogou maa ngi nuyu tamit Pape Sène li nga xam ne sama xarit la sama nattandoo di wax ne loolu lu am la ndax ñun bu am mbir mi amee dañoo génne sax communiqué wax ne nañu ko leeral nañu def enquête leeral te comme nu mu ko waxee comme autopsie bi génne na li nga xam ne moom mooy li waral faatu gi léegi deuxième phase bi mooy ñu xool yan circonstance la ni ko Pape Sène waxee loolu dëgg la buñ ko xoolee nag xool responsabilité yi ñu situé ko te ñu xool aussi ci cadre prévention parce que li ñuy def nii prévention bi moo ëpp solo ndax yàgg nañ ko wax kaso yi Sénégal yi dem na mel na noo xam ne ni fu mu ne dafa ëpp dayoo ndax ci wàllu dafa fees ba mu ëpp feesaay bi nag mooy indi ñaari jéeye yooyu condition de sécurité yi du doy niñ leen di téye day jafe parce que prison boo xam ne war na def juróomi téeméeri nit nga def fa ba mu yegg ñaari junney nit dafay ëpp doole loolu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xam ne dañ ko war a xoolaat xool ni ñuy defee ay kaso yu bees yoo xam ne jaar na ci yoon parce que nit ki mënoo ko denc te doo sàmmante ak yelleefam ak yelleefu doomu aadama lu am solo la moo tax dafa jàmp tey ñu xool naka la ñuy def ba wàññi lim yi nga xam ne mooy nekk ci kaso yi def ko ba nga xam ne dina jaadu ndax loolu bu amul sécurité du mën a am boo dajalee ay nit même bu dee bâtiment bu gën a bees sax am na nombre boo fay def ventilateur yi di daw tàngoor bi ak nu mu mel humidité bi loolu day indi insécurité yoo xam ne nii moo indi jiyee bi mun nañu ne loolu ci la bokk bu ñu décongestionné réformer yenn kaso yi ut ay kaso yu bees yoo xam ne dëppoo na ak normes yi jaadu na ni ñu fay dencee nit ñi topp itam yokk moyen administration pénitentiaire yokk moyen justice bi ndax ne nañu tamit ñi nga xam ne sax ñooy àtte bariwuñ ba nga xam ne àtte bi day yéex mooy indi longue détention bi ñu téye nit lu mat ay juróomi at duñ ko àtte wala ñeenti at loolu yëpp dafa nekk ay pexe yoo xam ne ak tamit xoolaat ni ñuy réformer code de pénal bi ba nga xam ne du nekk lu loo xew rek ñu yóbbu nit ki kaso bi ni ñu fa yóbboo nit dañ ko war a xoolaat nga xam ne ay peine yu ndaw la
war nañ mun a xool yeneen pexe yi ñuy jaarale te duñ leen yóbbu ci kaso yi loolu daal buñ ko boolee ay réformes yu bëri la nguur gi newoon ne mi ngi ci mais nañ ko accélérer mu gën a gaaw ndax moom annoncé woon nañ ci sax prison bu ñuy def Sébikotane ak yooyu ay bracelet électronique wala ñu xoolaat ay yeneen pexe mais niñ ko annoncé woon nañ ko gaawal ba nga xam ne mbir bi dafa urgent dafa nekk lu jàmp. Sadikh Niass dinañ ñëwaat ci ponk boobu maître Pape Sène Sadikh mi ngi ci la daaneele sànq mooy réforme yi nga xam ni kilifa yi ñoo ngi ko doon wax ministre de la justice ngir ñu yeesal lii du jëm ci wàllu administration pénitentiaire ak kaso yi ngir wàññi maanaam tàncaloo gi ak surpeuplement bi nga xam ni moom mooy am ci kaso yi waaye boobu ba léegi mu mel ni wax ji ca la yem rek. waaw damay nuyuwaat suma mag Sadikh bu baax a baax di ko jaajëfal te di am mbégte di bokk ak moom li nga xam ne moom mooy émission bi mais d'abord Alaaji Njóogu xam nga mbir mi aussi su fekkee bala ñuy ñëw ci mesures yi nga xam ne moom la état jël ak yi ñu ci war a yokk mooy surpeuplement carcéral dafa am lu ko waral donc il faut ñu xool lu ko waral parce que tey jii fi may wax ak yow d'après chiffres yi ñu am statistiques yi ñu am à la date du 11 mars 2019 ci direction de l'administration pénitentiaire Sénégal fanweeri kaso yeeg juróom-ñaar am nañu 10 829 détenus loolu tey boo ko xoolee bu ñu doon def le ratio di ko diviser par le nombre d'établissements pénitentiaires kon dañuy jàpp ne la moyenne 292 la mais boo xoolee tey moyenne boobu prison yu bari dépassé nañ ko loolu déjà problème la ci surpeuplement bi mooy la capacité d'accueil de nos prisons beneen bi mooy infrastructure yi nga xam ne moom la ñu am gis nañ ne te effectivement yu bari depuis indépendance la c'est vrai que comme li ñuy wax léegi ci moyens yi état bi tey jël na ay matuwaay pour réhabiliter yenn prison yi gis nañ ko à Dakar gis ko à Thiès gis ko à Fatick même gis nañ ko à Sébikotane avec la prison de Sébikotane bi nga xam ne tey am na supplément de 1500 places defe naa ne réhabilitation des prisons des lieux de privation de liberté solution la parce que mënuñu également bañ a mu nekk solution te gis nañ ne tey état bi mu ngi koy def dañu koy en fait encourager mu poursuivre dynamique boobu mais également cadre légal bi Sadikh wax léegi parce que dañu am benn cadre légal boo xam ne nii également dafa am ay jumtukaay yu ci nekk yoo xam ne que nii dafay favoriser le surpeuplement des prisons par exemple tey boo jëlee yenn infraction yu mel ni détournement de deniers publics dañu naan la ci texte yi le mandat de dépôt est systématique mooy maanaam bu ñu la ko tuumaalee rek dañu lay jàpp kenn mënul teggi mandat de dépôt bi gis nañu également les mandats de dépôt systématiques def na fi débat loolu yëpp ak engorgement cabinet d'instruction yooyu yëpp également ay jafe-jafe la yoo xam ne nii dafay indi surpeuplement te it foofu am na ay mesures yu ñu jot a jël ci wàllu boobu Sadikh mu ngi koy wax léegi ne dañu war a réformer suñu code pénal mais may rappeler ne effectivement am na ay réformes yu am réforme yi depuis 99 la commencé parce que bu leen fàtte ne 99 créé woon nañ fi li ñuy wax la durée de la détention en matière délictuelle ñu gis ne que ci yenn délits yi mënatoo def plus de 6 mois bu instruction bi parewul dañ la war a bàyyi donc ñu gis ne également en 2000 créé nañu loolu li ñuy wax le système d'aménagement des peines avec le juge de l'application des peines mais tout récemment ci réforme bu mujj bi ñu def gis nañ ne que am na mesure bu am importance bu ñu indi mooy lan mooy tey bu fekkee ne da nga war a tëdd kaso moo xam benn weer ñaar ñett ñeent ci délit yu ndaw yi nga xam ne vraiment comme ni ko saat ñu waxee xëy na sa tëddu kaso jaru ko gis nañ ne tey état bi def na benn réforme boo xam ne nii loolu la ñuy wax peine alternative à la prison c'est-à-dire mesure alternative à la prison mooy lan au lieu que nga koy tëdd kaso ñu liggéey loolu liggéey boo xam ne nii xëy na da nga koy def mu jëriñ askan wi mooy li ñu naan la substitution des peines d'emprisonnement à des travaux d'intérêt public donc defe naa ne am na ay batterie de mesures yoo xam ne nii ñu ngi koy jël état bi teg na ko en place ñu ko ciy encourager mais phénomène surpeuplement des prisons c'est un phénomène très complexe wax naa ko léegi complexité boobu dafay tax ba faw ñu am yeneen jéego yu ñu yokk par exemple tey boo jëlee réhabilitation des prisons wax nañ ko léegi war nañu ci yokk également la construction de nouvelles prisons loolu volonté président de la République la dañuy defaat recommandation bi pour que loolu ñu def ko ci Dakar mais également def ko ci yeneen région yu mag yi nga xam ne fu mel ni Thiès ak Kaolack mais également ñu amoon mais également Alaaji Njóogu am na lu am solo gis nga mbirum surpeuplement prison c'est vrai état moo ci nekk au premier plan moom la ñuy njëkk a interpeller mais également dafa interpeller société civile interpeller ñu ñun en tant que institution nationale interpeller les partenaires au développement les partenaires techniques et financiers mais également la population parce que mbirum askan wi la prison mbirum ñëpp la ku ci nekk ci war a dugal loxoom maître Pape Sène jërëjëf waaw fi may daaneel Alaaji Njóogu lu am solo la
mooy recommandation par exemple tey mën nañu xalaataat ci juge des libertés mais également mën nañu xalaat partenariat public privé boo xam ne ni tey xëj na dañuy jël privé yi ñu dugal seen loxo ci ni ñuy gérer prison yi loolu dina tax ba xëj na ak mesures yi état bi jël pour le moment dina tax ba ñu am a xalaat ne kat war nañu mun a réduire même buñ ko mënul ko mat le surpeuplement des prisons. jërëjëf maître Pape Sène ñu di ko sant di ko gërëm di fàttali rek moom moo jiite comité sénégalais des droits de l'homme ñu daaneel rek ak Sadikh Niass di secrétaire général bu RADDHO sëñ bi Niass mesures yi am na ñoo ngi jël di tabax ay kaso yu yees waaye tamit buñ tabaxee kaso te nekkin wi tamit defaruñu ko gënuñu koo ñoŋal est-ce que jafe-jafe yi du gën di wéy. non loolu moom buñ ko tabaxee te nekkin wi ñoŋaluñu ko tam day mel ni neen la rek donc dañ ko war a tabax ba pare ñu ñoŋal nekkin bi ba nga xam ne dafa am parce que boo xoolee kaso yi tey taux yi des fois da ngay gis ñu ne la 41% ñi nga xam ne ñu ngi leen téye ci kaso yi dañu nekk en détention préventive daanaka ñoo xam ne kenn atteegu leen te xam nga koo xam ne atteeguñu la loolu mi ngi mel ni kenn koo jël rek ñaar ñoo jël kenn ki daanaka atteeguñu ko am na sax des fois mu dem ba 46% léegi koo xam ne atteeguñ la am nga présomption d'innocence mun naa am yow defoo dara ku deful dara nag ñu war la dugal foofu dafa am condition yoo xam ne moom lañ la war a téye bokkul ak ñi nga xam ne dañ leen atte ba pare war leen kii ñu war a séparer mineurs yi femmes yi ak am na daal ni ñu ko tëralee mooy li nga xam ne moom lay recommandation Nations Unies joxe buñ ko naree sàmmonte du doon kaso yu bees rek ne da nga koy def ba pare indi normes yi indi conditions yi ñu fay nekkee parce que tamit lii dafa métti ba nga xam ne ay taux de mortalité bi tey dafa élevé ci Sénégal am na année boo xam ne nii dem nañ ba 50 décès sous écrou nga xam ne loolu day indi ay taux bu demee ay 14 virgule quelques % pour 1000 de décès en prison yooyu dafa nekk urgence boo xam ne nii comme dafa naa ni ko suñu xarit Pape Sène waxee batterie de mesures yooyu ñëpp d'accord nañu ci dañ ko war a accélérer ñu gaaw parce que lii dafa nekk situation boo xam ne mënatul xaar jërëjëf at mu jot muy gën a doy waar daal. jërëjëf Sadikh Niass ñu fàttali rek ne yow yaa jiite kuréel gi di yëngutu ci sàmm ak yelleefu doomu aadama di RADDHO doon jaajëfal tamit maître Pape Sène foofu la ñuy yem mu nekkoon Alaaji Ndate Diop ci kàddu gi.